la siyaar ci turu soxna maam Isa Mbàkke ahlu café bintu Serigne Modou Fati Xëri ibnu Cheikh Mazamba mu ànd ak rakkam Serigne Modou Kara Mbàkke ak soxna Ndey Saynabu soxna Ayda Mbàkke moom Serigne Abdou Serigne Baara ak mbooleem waa fédération ahlu café yëpp Mbàkke ñu dellu si tey nag indiwaat liggéey bi nga xam ne moom la ñu daan indi li ci jiitu mooy carte maam jaare yi nga xam ne waxtu wi lañ ko baaxoo dagg nañ ko fee ci Serigne Moustapha lu toll ak junniy carte ci fédération bi am na tam barkeelu boo xam ne indi nañ ko mu jëm ci xarit tabaski yi li ci dollee ko mooy li nga xam ne mbooloo mi dajale nañ ko bi ñu egsee moom la ñu def ci enveloppe bi noonu jox ko Serigne Modou Kara ziyaare la ko ngir jëmmi Serigne Touba di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér soxna si nag nee na moom mbooleem waa fédération ahlu café Touba ñu ngi yeesalaat seen njébbal ci sa ginnaaw fas yéene ànd ak yow liggéey bi di ñaan suñu borom mu defal la ci tawféex njiitu daayira yëpp a ngi nii nag ñoom nag Mbàkke dañoo laxu saa yu topp ci ginnaaw soxna si mu topp ci sa ginnaaw nga omman ñu jëmiñ ci Serigne Touba ñu ñaan mu yàgg lool ci barke borom Touba nee na tam mi ngi lay leeral ne daara yi nga xam ne yaa ko digaloon ne ko am ngatanu la ci Poroxaan mi ngi lay wax ne maam jaara yi toll nañ fi mu ne ci ñaari junniy maam jaara waaye nag am na loo xam ne du ak tawat waaye dafa bëgg rek nga yëg ko ndax loo yëg lu ne moo gën loo yëgul nee na gone yi dañoo xaw a tumuranke barab bu nuy jànge mu bëggoon nag sàkku ngir jëmmi Sëñ Tuubaa fu ñu ko mën a amee rek ñu mën faa def daara joo xam ne day nekk daara joo xam ne day aju ci daara maam jaara ya waaye ñu ci jàngal gone yi nga xam ne nekk nañ ci fédération bi te jotagu ñoo mën a dem Poroxaan nee na loolu mi ngi koy yeesalaat ngir jëmmi Serigne Touba di santam sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Latif mi nga xam ne moom nga ñu booleel mu suñu jëwriñ te mate ko sëkk daanaka ñun suñu ko gisee rek day mel ni gis nañ la kon ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne da koo taxaw li ñu gunge ci liggéey bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp soxna maam Isa Mbàkke ahlu café kon nag mbooloo maa ngi nii Mbàkke di la wax ne rek ñoo ngi faraat suñu njëbbal fas yéene ànd ak yow liggéey Serigne Touba bi liggéey maam jaara bi di ñaan nga daje ak tawfeexi Serigne Touba ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdou Lahad sëriñ bi dégg na kàddu yi leer na nañ ñi soxna maam Isa mu ne taxawaayu soxna maam Isa kenn umpaleetu ko mu ne ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi ci barkeb sëriñ bi suñ borom gàttandu leen ak tawfeex sëriñ bi mu ne loolu rek moo ci am solo ñu ngi leen sant di leen gërëm kon na ñëpp tàll seen loxo bi mu ne seen daat kàddu yi nga yëg dégg na ko baax mu ne suñ xol seet na guy ci doxalin ak taxawaay bi waaw jërëjëf na ñëpp tàll seen loxo bi